daleen ak jàmm ci seen bii di Makane bi TV Makane bi TV di leen indi ay information yu wér te wóor ca tàng-tàng ba di la wax ne kat nga daal di abonné bés cloche de notification bi pour vidéo dugal rek ngeen mën cee jot. asalaamaaleykum daleen ak jàmm ci tënkum xibaar ci seen bii di Makane bi TV bu dee gan nga ci seen bi ñu ngi lay wax nga abonné te activé cloche de notification bi ndax lépp luñ dugal nga bokk ci ñu koy njëkk a jot mais bu leen fàtt di aimer vidéo yi bu leen fàtt di like vidéo yi bu baax a baax. tënkum xibaar yi ñu wax ci li nga xamante ni mooy commerceum Sénégal maanaam jënd ak njaayam Sénégal ñoom nag dañu am gan waaye gan gu ñu am nag neexul benn yoon ndax comme Auchan nu mu mel fii Sénégal di jaay loo xamante ni commerçant yi Sénégal dañ koy jaay di ko importer di ko indi di ko jaay Auchan di ko jaay gën leen koo yombale Auchan moomu nag dafa amaat beneen Auchan bu mel ni moom te soqe ko fële si réewu Siin ñu koy wax Sinamal moom it nag mu ngi samp ay bànqaasam fi nga xamante ni mooy si réewu Sénégal basé fi nga xamante ni mooy Mermoz moom tamit nag di jaay marchandise mi nga xamante ni comme commerçant yi Sénégal yëpp dañ koy jaay waaye di jaay marchandise moo xamante ni lépp loo xamante ni ab sénégalais bëgg na ko rek di ko jënd boo fa demee di nga ko fa fekk te boo fa demee tamit di nga ko jëndee prix boo xamante ni amaana mooy gën a xéwale sax prix ba nga koy jëndee fi nga xamante ni mooy Auchan mu nekk nag loo xamante ni lu méttee lool la si li nga xamante ni mooy commerçant yi parce que nag loolu nag doxalul benn yoon commerce wu Sénégal rawat na nag doomi Sénégal yi nga xamante ni ñu ngi si yëngu. ndax nag gis nañ ne nag réew mi ngi nga xamante ni mooy di Sénégal état bu Sénégal wala gouvernement bu Sénégal bu fekkoon ne ni ñuy jàppale étranger yi nga xamante ni ñooy samp seen i bànqaas fii di fi def commerce buñ ko jàppale woon seen doomu réew xëy na amaana commerce Sénégal fi mu nekk nii weesu na fi ñi nga xamante ni ñooy lal ay taabul si mbedd yi wala di lal ay taabul si kaw tali wala si rond point yi yaakaar naa ne konoon war naa mën naa wàññeeku bu baax a baax waaye gis nañ ne taxawu gi war dëgg daal taxawuñ leen ko benn yoon parce que gis nañ ne étranger yi daal la ñuy gën a jàppale dañ fiy ñëw ñu jox leen fi suuf soo xamante ni daal ay hectare lay doon wala ay carré lay doon ñu samp fi seen i bànqaas jël suñu suuf ba noppi jël suñu koom waaye ba noppi tamit gis nañ ne commerce bi na mu war a doxee dëgg du ko doxee kon nag mu nekk loo xamante nii nag lu doy war la comme ni ñu leen ko waxee rek benn maanaam yëngukaay jënd ak jaay la boo xamante ni daal bu bees la bu ñëw Sénégal ñu koy wax Sinamal bu nekk fi nga xamante ni mooy Ndakaaru Njaay basé woo foofu noonu sa Mermoz